Assalamualaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen balu ak te di leen bal ak ci weeru tedd wi di leen ziar itam muy waa réew mi di bokki jullit yi di bokki taalibe yi murid yi jàmbaar ji fi bàyyi ko di cheikh bethio mu serigne saliou di jox njaal ak njabootam gépp ci njiital xalifaam di taawam cheikh Saliou Mbacke cuun Gueule Tapée ak njabootu sëñ Béthio gi yépp di dëkk ak yéen nag ci ponk yoo xam ne dafay mel ni coow dafay juddoo ci mbir yu demee noonu ba mu mel ni dafa am ñu xamul baatu ndigal te ndigal nit ñi dañu jàpp sax ni Serigne Touba moo sos yoonu murit waaye Serigne bi sosul yoonu murit naka jekk càllaleg lislaam bi doon dox jóge ci sunu borom subhanahu wa taala mooy dox ba ëgsi ci Serigne Touba yàlla ci boppam jox ndigal Serigne Touba ngir mu woote jox ko ndigal ngir mu am yarin wu bees wu muy yar taalubeem yi ngir mu xamal leen itam li ko sunu borom dénk kon yoonu murit ndigal moo ko sos ndigal ci boppam moo sos yoon wi ndigal mooy la nga xam ne itam moom la yàlla jëkk a jox malaayka yi ñu doxale ko seen diggante ak Seydina Adam gis ngeen iblis ca xel mu rëy ma ak daraja ju kawe jam amoon sukkandiku ci ba ne du jëfe ndigal li la mu ko jural ak la mu nar a jural képp ku koy topp ci loolu kon foo toll ak loo natt ci sa bopp ak loola lu mu rëy waxtu wu ndigal jibee lay doon sa tawféex mooy teg loola ci suuf te jëfe ndigal na ngeen xam itam ne ndigal saa su ne ci yàlla lay jóge ñëw ci sëriñ bi mu door koo jottali taalibe yi Sëriñ Tuubaa buntu sax ci këram boo dégloo la sëñ Cheikh Fatakku Jóob doon wax ci demuk sëriñ bi am na buntu boo xam ne yàlla moo xiir borom Tuubaa ci ne bu ci kenn doxati buntu boobu mu ngi ubbeeku keroog bi otob sëñ Balla Coro bi gaaree ci wetam ñu jaarale fa borom Tuubaa yóbbu ko Tuubaa sëriñ bi addiya yiñ ko daan jox ak lépp luñ daan indi ci kër gi muy wax teg leen foofook def leen nii lu ci ne da daan bàyyi ba am ndigalu boroomam doora seet nu mu koy def bu boroomam nee nañ ko joxe mu joxe ko bu boroomam nee nañ ko lii ñu laa ko loolu rek waaye lu ci boroomam wax rek waxtu julli sax sëriñ bi mas naa laaj naar yi ne leen nu ngeen di xamee waxtu wi ñu ne ko am nañu ay nattukaay mu ne moom de ci jógal julli bi qum wa salli kon mbirum Sëriñ Tuubaa da ngeen di xam ne diirug lim fi nekk ñu koy gis ba noppi koo gis ci ndigalu sunu borom rekk la daan nekk yéexal dem Ndar gi xaar ndigalu sunu borom la julli ci ndigalu sunu borom bind ci ndigalu sunu borom ba ci bu masaana tawatit sunu borom rekk moo koy digal mu bind loo xam ne dana ko mën a saafara waaye sëriñ bi wax na taalibe itam laa tafalu shay'an bi xayri izni kon loolu mooy sunu wàll ñun ndax kiy déglu boroomam moo nu digal bu nu def dara ci lu dul ndigal sëb sëriñ nag yii mu lay tàggatee di la yónni ngay dem mu di la wax defal nangam yooyu tàggat la waaye amul doole ju toll ni ndigal day tudd ndigal rekk waaye ci la taalube bi di tàggatoo saa su ne ci jëf yu baax ak ci miin jëfe ndigal mu mel ni ab soldaar sa jëwriñ ji la yor di sa sëriñ di la digal di la tere yooyu
bu weesoo ndigal yi fi sunu borom bàyyi ba noppi muy niñ ko war a jaamoo ci lislaam li muy tere ñu bàyyi ko ak yooyu yi mu lay digal di la ko tere yooyu da lay tàggat ba bis bu ndigalu Sëriñ Tuubaa jibee bu ëgsee ci yow rek yow ak moom ngeen xam ne yéen a ci bokk yem nga dem ca na nga ci daan demee. kon na taalibe yi xam ne benn ndigal rekk moo am ci kaw suuf fii ñu toll muy ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha boobu ndigal rekk mooy dox ndax moom rekk mooy déglu sëriñ bi te sëriñ bi moom rekk lay waxal. ab taalibe itam du bëgg dara du bañ dara ab taalibe itam mooy koo xam ne ab murit mooy koo xam ne du moom dara du ko moom. kon ki moomul dara ki dara moomul ki bëggul dara ki jëmul fenn fudul fañ ko jëmale kooka bu ndigal agsee ci moom amatul lum cay xel yaar wala lum cay linkaar moo xam ndigal li fekk ko muy dund moo xam ndigal li agsi ci moom fekk mu faatu ñaar yépp dañu koy jëfe loolu mooy li am solo ba tax na bu ngeen gisee coow lu bari am ci ñu bari di wax fii la bëggoon ñu denc kook nangam dañoo xamul rekk baatu ndigal ka doon wax ne fii laa bëgg ñu denc ma fa kooka ab càllale la ci yoon bi ba àgg ci borom ndigal kenn ay borom ndigal te kooku mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha kooku nag li mu wax saa su ne loolu la Sëriñ Tuubaa wax lu mu waxul Sëriñ Tuubaa waxu ca dara kooku rekk moo am ndigal koo mën di sukk jébbalu jamono yii yéen ñaara bokk di déglu ndigal la mu lay digal ak di la ko tere lu bari fàttali la ndigalu sunu borom la ak fàttali la terey sunu borom jëndali ma nangam wala aysil ma nangam wala yóbbul ma nangam tàggat la rekk taalibe bi ci ay cëram nangoo jëfe ndigal saa bu ndigal ëgsee ci moom waaye waxtu wam lay yónni moom bu la Sëriñ Tuubaa digaloon ngeen ñaar ngeen wuy si ko doone sëriñ bi yónni woon na ma jëndili ko keccax damay dem jëndi keccax moom na wuy ji sëriñ bi déedéet Sëriñ Tuubaa waxoon na Cheikh Ablaye Yaqin ne ko mooy kër googu sëriñ Modou Aminta Fall joxoon sëriñ Saliou addiya te tabax ko ba mu àgg jébbal sëriñ bi 20 millions ak benn ne ko lii kat moo des ca liggéey ba dañ la ko jébbal si nag ngir xamal la ne fas na nu yéene dégluwaat ndigal waaye bëggunoo axtandiku la sabab kër googu mooy kër gi bi ko Cheikh Ibra di liggéey sëñ Ablaye Yaqin la defoon jëwriñ ji bi sëriñ bi déggee coow li ba woolu ko mu ñëw da ko ni lu ngeen di def boor yii mu ne ko sama borom Cheikh Ibra moo ma fiy liggéeyloo ak kër Sëriñ Tuubaa dane ko yow ak Ibra Faal yéen a bokk borom te kër googu noonu la demee bi kër gi àggee Cheikh Ibrahima Fall ca xam Sëriñ Tuubaam ak dégg la Sëriñ Tuubaa wax Ablaye Yaqin dafa jël kër gi jox ko addiya benn borooma am ci yoon bi murit yépp boo leen dajalee Sëriñ Tuubaa moo leen moom mooy seenub sëriñ moo sañ a digle moo sañ a tere mooy seen yaakaar àddina ak alaaxira bu leen fàtte mukk ne liggéey bi benn loxo bu tuut bee ko liggéey te fam ko doon liggéeyee jëmm sax nekkul ci wetam bu daan ñaan amiin sax du am ko ko waxal kooka nag du liggéeyam ba mu sotti kenn ku nekk taxaw ne liggéey bi lii laa ci am wala nii laa ci bëgg a doxe li waral nag coow yu mel nii mën a juddoo ci yoon bi mooy kàddug sëriñ bi jib ay kàddu mel ni dañoo am lu ñu bëgg a leeral ne diw jiitu woon na ko ci wax sàngam boobaak léegi ñu ngi koy wax mu mel ni daa mënta dugg ci bopp murit yi kenn ku nekk nga sukk jébbalu mu doon sëb sëriñ lum rëy du Sëriñ Tuubaa kok Sëñ Tuubaa la rek ab taalubee ma Cheikh Béthio Thioune Sëriñ Saaliw Béthio la ko daan woowee
ñi jébbulu ci moom kenn ci ñoom sañu koo sàllalu, ay doomam sañuñu koo sàllalu, moom sax dafa tere woon ku ko sàllalu. Sëriñ Touba Ibra Faal la daan wax. Sëriñ Touba amul benn murit bu rëy ci moom, amul benn murit boo xam ne rëy nga rëyaay bu toll ni bu la Sëriñ Touba yittewoo xam ni kilifa la yittewoo. déedéet, ñépp ay dongoom lañu. dongo yooyu nag ñoo rëy ci taalibe yiñ jiite bay taalibe ya jàpp ne ñii kat am na fu ñu toll sëriñ bi. déedéet, ñun ñépp ay taalibeem lañu. benn sëriñ rekk a fi ne, te mooy Sëriñ Touba. lépp lu la sëb sëriñ digal, lépp lum la tere te dëppoowul ak ndigalu Sëriñ Touba, sañ ngaa lànk. bépp ndigal nag boo xam ne nekk nga ca muy sa ndigalub sëriñ ba Sëriñ Touba fekk leen fa ak ndigalam, yéen ñaara ca bokk yem képp. ku ko ci jëfe muy sa tawféex. liggéey boobu Cheikh Ibra doon wax ci sëñ Modou Moustapha, ku ca yónni sab taalibe bu dikkee di sab sëriñ, ku sa yónni sa soxna bu dikkee di sa borom kër, ku ca yónni sa doom bu dikkee di sa bàyyi. noonu la demee. lu mujj rekk ëpp doole. fii laa bëgg ñu denc ma, ku sañ a bëgg moo koy def. waaye koo xam ne alali jàmbur nga, ku jébbal boppam àddina ak àllaaxira sëriñ Saaliwu, ñu ne àddina jeexagul mu bëgg a jàll barsàq étape intermédiaire, sëriñ Saaliwu Mbàkke ne jox leen ma ko, nga naa duñ ko jox ndax moom noon na nàngam. loolu mooy ñàkk xam-xam dëgg, loolu mooy gàtt xel dëgg, loolu mooy ñàkk dégg sa kilifa. ndax sa kilifa googu de bu fekkoon ne ba mu dee dese na xelam ak ay gëtam, danaa bu ngeen ko yóbbuwul sax moom mu demal boppam. ndax noonu la mës di doxe. kaay wuyu sëriñ bi dootul xam fu mu ne. sëriñ bi nee na nangam, xamatul lam nekkoon. ànd nañu ba tàyyi lu mel noonu am. bul jëm barab sàngam, bul defati nangam, loola dootu ko sax xam ilaa yawmi diini. kon nag bu amee lu muy sañ a bëgg ak lu muy sañ a bañ, day wax nii rekk. waaye xam na ni bu ko bëgg-bëggu sëriñ bi fekkee foofu, bëgg-bëggam suux. moo tax ndeysaan ñiy wax ay victime lañu rekk. ñi nga xam ne dañ topp ci coow yi di wax, ay gone lañu te ay victime lañu, xamuñu lu bari. te ñi leen war a yar war leen a tàggat, ñoom it xamuñu lu bari. ndax yi xew te bokku ci dafa bari. te lu ci bari dinañ ci dellu siwaat. ndax dañu toll foo xam ne delloo buum ca booy ba dafa jot. sëñ Béthio dafa am nu mu daan doxee, am nu mu daan waxee, am lu mu saxal ci bopp ña nga xam ne njëkk nañoo ànd ak moom. booba lii lépp dara ay xewu ci. loola nag bu soobee yàlla dinañ koy coqati benn par benn di ko indiwaat. taawam bii nga xam ne moom la fi bàyyi, kuy nattable rekk ne moo ko war a donn moom ak rakkam yu góor, xamuloo li xew, xamuloo ak murit. Sëriñ Tuubaa am na bis mu laaj sëñ Sayer Njaay ne ko, sëñ ma Sayer Njaay ne ko ndax sëñ Baara Njaga am na fi lenn ci lu góor. mu ne ko ñaari doomam yu góor yor naa leen ji leen jàngal, kenn ki noo ànd. mu ne ko kooku naa ko gis, mooy sëriñ ma Bànju Njaay. bi mu ko woowee mu ñëw mu ne ko noo tudd, mu ne ko ma Bànju. mu ne ko wax nga dëgg de, noonu la baayam tuddoon. sëñ Baara Njaga mooy sa baay, mu ne ko waaw. kooka ba mu ko yoree ak rakkam ba mu noppi, ba mu noppee ci mag ji rek dafa ne Basiiru Dandusil rakk ji. noonu la mbir yi di doxee. taxawaay bi taxawaayu góor la, liggéey bi liggéeyu góor la, leer gi leer gu góor la, xajul ci jigéen. ba noppi moom baayam yóbbu na ko ci sëriñ Saaliwu. ñoom ñaar kot. ka leen ñetteel dama koy bañ a tudd ndax damay bañ mu defe ne dama koo tooñ, ndax xawma gëj naa xam ci moom dara. waaye sëriñ Saaliwoo doon warga ci loxoom, warga wu tàng di leen ko jox. baay bi ne ko kii de ñaar rekk a tax ma indi ko fi. benn bi mooy dama bëgg mu bëgg la ba dootul xàmmee dara. bi ci des mooy lii ma yor dama ko yéene. sëriñ bi daan ne ko cofeel googu nga ko sàkkul ci man de dina ko am.
dina ko def de sàllaaw dina ma bëgg ba dootul xam dara lu dul man. loolee nga yor nag te yéene ko na la topp googu nag am na bu wér ci lu nu seere loo xam ne masta yendal masta fanaanal ci lu dul digalu baayam. li mujj mooy li kenn xamul lu mu doon, mooy ka nga xam ne moo la daan jàngal ak murit bu wér, jàngal la doxin woo xam ne du soppiku diggam ak sëriñ bi. sëñ Béthio ca ba muy am sago dëgg daana wax ne bés bu ngeen ma déggee may wax lu dul sëriñ Saliou na ngeen am fulla ju toll ni bàyyi ma te xam ne booba dof naa. ñëw na ci kanamu sëriñ bi it ne ko danga ma dimbali rek waaye nëg ni waroon naa fekk ma ngembu yor am ndënd di tëgg ci dëkk bii ndax dof, ndax li nga ma defal. am na doomam ju ne fii Italie woo na ko benn bis ne ko man dey teraanga ji ma sëriñ Saliou defal dof naa de, teraanga ji mën naa dofloo ku ne. te nun seere lan ci teraanga jooju ni mu toll xajul ci bopp doomu aadama. amul benn sénégalais walla benn taalube bu am imagination bu toll ni mu xam li sëriñ Saliou defal sëriñ Béthio Thioune ci ay teraanga. def ko ci zaahir, def ko ci baatin. ndax dafa am loo xam ne dee su ko mën a leeral ci waxtaan yoo xam ne day tasaaroo fu ne mu dem fu ci àddina. waaye bi fi sëriñ bi nekk muy giseek moom di ko ziyaar bari na yoon yoo xam ne dañ ko daan ànd. te lii may wax ku mel ni Baro moo jekkoon tey mu toog ci sama wet lu ma wax mu xam ne lii ma wax dara du ko dindi. waaye demuk sëriñ Saliou gi nit ñi defe ne amul nu mu def sëñ Béthio, foofu la réer gi nekk. mas naa wax sëriñ bi ne ko man day bëgguma suuf asamaan sii ak suuf sii bu asamaan sii bu la noppee tiim bëggatuma mu di ma tiim. man daal àddina boo nekkul bëgguma ko. loolu nag ci semaine bi sëriñ bi noppaloo répété na ko ay yoon wax ni man day noon naa ko asamaan su la noppee tiim bëggatuma mu tiim ma. amoon na yaakaar lool itam ci dalga ak nam doon dalalee nit ñi na ñii kat naa leen dalala kus néew ndax xam naa ne man damay dem. am na 3 fan mu door a yëg ni dem gi du sotti ndax foofa la ko jéemee dogu ci sëriñ bi kal ko. ñu dem ba mu am 2 at yu teg ay weer mu door a tawatam su siiw soosu nga xam ne dem na principal am fa 3 fan xamul fu mu nekk. te 4 weer laata moo tawat dafa am kenn koo xam ne dafa bokk ci juróom-ñaar yi sëriñ Saliou àndal koo xam ne demagul woon nu bokk jataay muy sëriñ Cerno Kan. damaa dem nuy ji ko nu toog di waxtaan. ma ne ko man de am na lu ma la bëgg a diis ci sama mbiri bopp, waaye dafa am sama kilifa bët bu muy xool barab te bërëb boobu day bët bi mu koy xool neexuma. mu ne ma kan la? ma ne ko sëriñ Béthio Thioune. mu ne ma Béthio? ma ne ko waaw. mu ne ma kooku demagul de. ma ne ko mu ne ma juróom-ñaar la sëriñ Saliou tànn ne day ànd ak ñoom. am na ñu ko jiitu, am na ñu ci topp. man mii di wax ak yow ci laa bokk. man ragal dee ma fi bàyyi waaye nangu naa ànd ak moom. ne ma léeg-léeg nag moom mu gis fam ne ak ñamu nekkal mu jàpp ne kenn gënu ko caayey mu bëgg faa dem, waaye dañu koy liggéeyloo te liggéey bi àggagul. keroog la ma ne sëriñ Modou Aminta Fall ci la bokk, sëriñ Góora Tine ci la bokk, sëriñ Basiiru Saar jaamu sëriñ Tubaa ci la bokk, sëriñ Modou Ñang Jullit ci la bokk, sëriñ Saaliw Si Malick Basin ci la bokk, sëriñ Naar Jenn ci la bokk. man mii maa leen juróom-ñaareel. nu
waxtaan ci loolu ba mu jàll ma gis ne toog nañu ñeenti weer mu wooma téléphone ne ma dama laa soxla gannaaw tàkkusaan ndax dafa am mbooloo mu fi ne. bi ñu jullee tàkkusaan ba nit ña yeeweeku mu ne ma Béthio di dikk na ci man biig ne ma Serigne Thierno tàggu naa la. ma ne ko foo jëm mu ne ma damay dee. ma ne ko yow mën a goo dem. mu ne ma bi ma yow xam nga ne bi sëriñ bi demee ba am ñetti fan bëggoon naa koo topp mu kalma waaye bii yoon mënumaa téye. ma ne ko waaw sëñ bi loolu amul pexe mu ne ma ah kay. mu ne ma man daa am ci mag ñi ku ñëw ne ma damaa gént sëñ Xawsu faatu. ma ne ko ah kay day dem de. mu ne ma man bëgguma sëñ Xawsu faatu. ma ne ko demal nga miiraas sa bopp ni am néew te andil ma lépp. nee na mu dem miiraas boppam ni néew andil ma lépp ma dem jébbal ko sëñ Fàllu mu ñaanal sëñ Xawsu amaat na fi fukki at ak juróom. sëñ Xawsu 55 la fi jóge. daan ne ma man ngeen a def nangam waaye loolu bu mu jaaree ci man ndax loolu bu jaaree ci man damay ànd ak moom dem ndax man jekk naa ba noppi dafa am lu ragal rek a ma fi bàyyi waaye danaa dem léegi rek yàggatul waaw. bi loolu jàllee ba mu am ñeenti weer ci la daanu feebaram ba. bi mu daanoo feebar ñu bari jàpp ne xëy na bu wéree liggéey yi nga xam ne moom la ko fi sëriñ bi bàyyil dana ko accélérer liggéey ko. joxuñu ko woon jumaay jànnatu kese lii may wax képp ku doon liggéey ci chantier yi xam nga ko. jumaay jànnatu dañ ko boole woon ak jumaa ju mel ni ngaabu waroon na faa def jumaa ju mel ni jumaay njaareem même plan bi ñu wàññi ci boor bu ne benn meetar wormaale ko sëriñ bi. ak jumaay mbuur joxoon nañ ko moom bokk na ci ñetti kilifa yooyu ma waxoon benn bis ne joxoon nañ leen jumaay mbuur ji sëriñ Cheikh liggéey ba mu àgg. kon bàyyi loon na ko fi liggéey bu bari. ak it lii xew ci mbooloo mi ci ñu war leen a teg ci yoon woo xam ne dinañu dem ba xam dëgg-dëgg nu ak murit di doxee am jëwriñ yu ko mat te waajal ak njabootam. loolu nag bi mu demee ba yëg ni liggéey bi bari na bari goo xam ne dundamit at yooyu mu daan junju di wax naa sëriñ Saaliwu nee na dina ma fi bàyyi nangami at ak guñu ci loolu lii xaru rekk la ndax mahabba ju rëy ji mu am ci sëriñ bi ak cofeel gi moo tax dem na ba mënatul nekk ci kaw suuf si te gisul sëriñ Saaliwu. mu seet nag pexe moo xam ni bu ca awee sëriñ bi ci boppam dana ci sàkk pexe. mooy leer na ko ni li fekk mi ngi jubal di aw yoon di topp ndigal yi sëriñ bi danaan kon dana góorgóorlu ba àggale li ma koy liggéeyloo lépp dellu si. waaye déedéet dafa jaxase lépp jalgati lépp di saboote ngir sëriñ bi yërëm ko jëlee ko fi. boo gisee na mu doxee njabootuk sëriñ bi boobaak léegi benn kàddu jibul kenn ci ñoom waxul kenn ñeppiwul kenn newul Seex Béthio nangam. dañoo xam ne dafay dox ci ilmul mahabba te xam-xamu cofeel day am wet yoo xam ne nit simple du ko mën a comprendre. loolu ku jàng histoire soxna Rabia da nga ci xam lu bari ci nit ku xëy rekk soppatul dara lu dul boroomam, dundatul dara lu dul boroomam, mënatul a dékku dara lu dul boroomam, xamatul dara lu dul boroomam. loolu moo ko jàpp. loolu nag tax na mu doxee noo xam ne yàlla mën naa àtte mu jur ay incompréhension ak i coow. waaye gone yi ñoo war a delloo si waat seen xel, delloo si waat seen pas-pas ak seen pëstéef te góorgóorlu. moom daana wax sama fuu ci demee booba mas naa ko wax ay nit bu yàgg ma ne leen sama fuu ci demee bii yéen ñii lay waxal da leen di jaxase rek te bu ngeen toppee wax yi di ngeen dem ba dootu leen comprendre kii nan lay doxee.
boole koog nag tawat yu metti yi dal ci kawam. waaye moom boo gisee bu tawatee rek di bëgg di sant xam na ne bu kattanam gënee wàññeeku dees na ko gën a yërëm wàññiwaat at yi mu nar a dund. te loolu moom la topp ba yàlla may ko lii mu ko may. voilà un homme comblé et heureux d'être mort parce que bëggu fi dara bëggatu fi dara lu waay jàpp ne bëgg na ko fi wala bëggoon na ko fi gannaaw bi sëriñ bi demeek léegi dangaa xamul rekk ndax ku mën a nëbb mbiram la. boo xoolee teraanga ji sëñ Béthio séq ak waa Sénégal toggul benn ndab ñu tuuri ko kenn mënta waññi li mu tër ci ay nag ay xar ay gëléem ay ganaar réew mi rekk la ko jox waa réew mi la ko berndee. waaye nëbb mbiram nëbb moo xam ne ñii di ko saaga ñii di ko wax ay wax yu ñaaw ñii dem ba di ko yéene safaan te jiwu leen ko ndax jàmburu bu yàlla la. sëñ Béthio am du football du làmb du basket du dara luñ ko masa boole ci réew mi lu dul doxinu sëriñ saaliw bii ak mbirum sëñ saaliw sant sëriñ saaliw ak toog këram jàpp njàmburam. amul xarit amul àndandoo dara moom daal sëriñ bi képp la amoon kese. ci la dund ak dundam ca la ko jeexal ba mu jeex tàkk. loolu nag moo tax ñu bari comprendre ñu mbiram. politique bi mu mujj dugg it ci rubrique bii ma leen wax rek day dem ba seet ba xam ne lii bu ma ci duggee dana indi coow dana indi ay problème dees na ma ci saaga dees naa ci jëlee lu ma naqari mu dugg ci ngir rek sëriñ saaliw ci yërmandeem jëlee ko fi rek. moom daal loolu rek la bëggoon. il ne voulait que mourir. amul woon beneen bëgg-bëgg bu dul dem fekki sangam ba kese. loola nag ku xam cofeel di nga comprendre lii. ña xam cofeel ci tasawuf dëgg te muy seen mbir dañoo ne patt di ko seetaan. waaye yàlla dogal na mu dem ci jàmm. li fi jot a xew lépp mbiri baara soow ak yooyu jarul dugg jarul wax ndax baara nun ban koy xam yàgg na. doxinam wii yàgg na ci. Cheikh Béthio it yàgg naa artu nit ñi ci moom. baara dëkk nañu jànnatu ay at. waaye bu masaana def lii booba nun du nuy gone dañ koy xool rek ree. mas naa tëdd ci ëtt bi ne bu ngeen amoon fulla da ngeen may rey ndax yéen maa ngi wax ak seen kilifa ba xolam tàng te faju leen ko. ñépp di ko romb ci ëtt bi mu jaaxaan nii ci digg ëtt bi. loolu ku dëkk jànnatu fàttaliku nga ko kër sëñ Béthio. loolu ba lii xew ci moom xew ci Babacar Diagne man Babacar miinuma ko. kon yal na leen yàlla bokk yërëm ñoom ñépp te xare leen aljanna te seen njaboot yàlla teg ci loxo. waaye nag képp koo xam ne bëgg nga ak murit bëgg nga doxinu murit te fas yéene mbirum sëñ Béthio nga di ca wéy àndal akub taawam mu ànd ak sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Saaliwu ne tekk di ko déglu. bu mu am xarit bu mu am conseiller bu mu am àndandoo bu mu am nawle bu mu am dara. na am mennum sëriñ Cheikh Mbàkke képp na ko am na ko jàpp na ko fonk nay jëfe ndigalam nay bàyyi tereem. buñ ko joxe ndigal ci Xelkom mu dem. bu dee Daaru Salaam murit mu dem. buñ ko nelawloo mu nelaw. waaye daal na ko wér fu mu mën a ne ci ndigal képp ci la ne. ci la tënku te du ci jóg ba mukk. loolu daal ku ko def lu neex sëriñ Saaliw def lu neex Cheikh Béthio Thioune. li ci des mooy koo xam ne sëriñ Saaliwu Mbàkke ñor na la te it njëbbal kala doy xëy na mënuloo ànd ak ñooña man ngaa dellu kër sëriñ Saaliw seet ca ku la doy nga jox ko sa bopp. loolu ñaar yi rekk moo mën a nekk nag ci loo xam ne ak murit lay doon dig taalube
di mbirum sëñ Touba leneen lu ngeen fi dégg du jëm fenn ndax du dëgg tey du dëgg ëllëg lu wér te wóor man yàlla moo def maam yërmande ci jigéen duma bëgg a tudd turu jigéen di ko wax dara ndax ñoom ñëpp ay victimes lañu rek elles n'ont pas compris grand chose seen borom kër baax na bëgg na leen teral na leen defal na leen lu ne waaye qu'elle se croit investie d'une mission wala daraja ju leen mën a tax nit ñi di leen jox seen bopp loolu du taxawaayu jigéen ci yoonu murit yoon wi soxna si moo ci jëkk am taxawaay maam Mariama Bousso te moom yàlla ci ay loxoom la jëkk a teg sëñ Touba mu xam ne lii mbir la mu téye ko suturaal ko ba sëriñ bi toll nii mu toll sëriñ bi gërëm ko ndax téye gim ko téye ak suturaal gim ko suturaal ndax ku xarbaaxe la ca teel soxna Penda Buyo ku teel am taxawaay la ci yoon wi ci xool sëriñ bi rek leeru xolam xam ne kii ay waajuram baax nañu lool waaye am na leneen mu jox ko boppam sëriñ bi nag digal ko mu topp borom këram sëriñ bi digal ko mu nangoo jaamu yàlla fonk ndigalu jaamu yàlla ak yooyu soxna Aminata Lo ku teel am taxawaay la waaye ma nga feeñee ci ñaari doomam yu góor yi mu am ci borom Touba ñu dund ba samp kër loolooy ndamam lu rëy li moom taxawaay boobu la am mooy yor ab liir sëriñ Touba xam ne sunu borom dana ko jël mu joxe bakkanam kookoo jëkk a joxe bakkanam ci yoonu murit soxna Awa Bousso fab doom yooya moom it am na ñaari doom yu góor ndax sëñ Fàllu doomam la waaye sëriñ Baara doomam la ndax ñoom ñaari ñépp kenn ku ne moo la yor ba nga ferum soow ci ni ma ko mën a waxee te di ko jéggalu moom it mu am beneen taxawaay ci sëriñ bi ndax sëriñ bi waaj na Màkka te soxna Awa Bousso la defar loo yóbbali ne ko fas ci loo bëgg mu fas ci sëriñ bi bañ a dem ndax xam na cofeel gu sëriñ Touba sopp yonent bi bu demoon du dellu si soxna soosu taxawaayam feeñ na ci sëriñ Fàllu ak sëriñ Baara duñ leen lim ba ñu jeex waaye soxna Mareema Jaxate moom it taxawaay bu mel noonu bu mel ni soxna Aminata Lo la am ndax moo tax sëriñ Touba bi mu demee mu ne nañ ko yóbbu ci tànk Aminata Lo ndax ñoo bokk mbir ñoo bokk diir bi ñu am ci man ñoo bokk sabab bi leen indi ci man ñoo bokk sabab bi leen jëli ci man moo tax moom ñaari doom yu góor yu dund ba samp kër ñoom ñaari ñoo ko ci am gis nga moom it soxna Xari Mbar am na taxawaay boobu moom it ndax moom it am na ñaari doom yu góor ba tey ndax mooy wéyjuru sëñ Abdou Samad waaye lam